mbokki Sénégal mbokki amateurs yi l'indépendance ça se fête ak Gaston Production mbokki Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba le 4 avril 2025 à l'arène nationale mbokki grand combat bu doy waar Lac de Guiers numéro 2 le Diato du Waalo l'enfant chéri de Guédiawaye moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru Ada Fass Jal Diop Sangomar waaye ci bés boobu mbokki Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu ndax am na beneen grand combat Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de Pikine waaye mbokk yi ci bés boobu Ndiaga Dollé dina fa jàkkaarloo ak Garga 2 Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garoga Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55 loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche point pour Sénégal ak diaspora waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee waa diaspora bi 14,99 euros entrée supporter mu ne 5000 francs amateur 10 000 francs annexe loge 25 000 francs loge officielle 50 000 francs sponsor leader mu ne 1xBet les Alip chocolat Dilia la RTS huile Kadi boisson King Café dibiteri Uba restaurant Lukalo la Lonase kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025 ñu jëm arène nationale ñu ànd ci nag ak Gaston Production. yéen ñaar ngeen mën a jàkkaarloo ndax man seytaane bi sama xol neexul quoi tey. yaa bëgg coow dëgg yaa bëgg coow. ah Fils de Balla dama lay rocc de dama lay wàcce de déglu rek tey consultant laal def yaay sama père Palla tey yaay sama père Palla toogal doon ci côté bi man li sama problème li sama problème Weuz Diambar da ngaa jàpp ne Bébé Saloum mënu laa daan. non xam nga bokkuñu maanaam suñu waxantee dëgg rek man ak Bébé Saloum bokkuñu dama ko gën a féete xale gën ko bëgg li ñuy def muy fomi gën ko mën aussi sacrifice yi ma làmb jaral moom mii jaralu ko. gis naa youtubeur yi enregistré sama vidéo yi gars yi ku ko laal dinaa la lancer avertissement àggalil. ma ne làmb sacrifice yi ma jaral man sama jëmm ji moom mii di Bébé Saloum jaralu ko. Weuz Diambar fi ma teg làmb ak cër bi ma jox làmb moom joxu ko. Weuz Diambar li ma làmb li ma jaral pour ma daj ko ngir ndam moom mi jaralu ko. Weuz Diambar ñàkk fonk làmb wala ñàkk respecté làmb moo tax ay moroomam jaar ci kawam dem jàll te ginnaawam dafa neex. Weuz Diambar Weuz Diambar Weuz Diambar nga ne ginnaaw Bébé Saloum dafa neex balaa Bébé Saloum ginnaaw Bébé Saloum moo dàq lem. ndax lan. ñi ko daan ñëpp dama dégg daali fanam. léegi nag yow. man tamit dama bëgg a dégg daali. Weuz Diambar dafa nekkul fi nga nekk soo bëggee doon champion da ngay jaar fi champion yi daan. ndax Bébé Saloum mii nga gis ak Bébé Saloum bi nga signé contrat ndax benn la. waaw moom ins bi kii damay ragal maanaam lu mu gën a entraîné doyul ndax moom lu muy gën a entraîné man may gën a entraîné moom dooleem day gën a wàññee dooleem day gën a wàññee ko man sama doole day yokk. Weuz Diambar Bébé Saloum bii nga defaloon signature contrat. waaye lii du dara lii populaire rek glace geeg seddaay fi mu nekk sedd rek. foofu noonu gisoo ba ngay soog a ñëw yow ni nga tolloon ñun ñoo ngi fii ñoo ngi ci beñ yi ci din bi di kontaan suba ngoon. waaw dañ may Bébé Saloum mu tontu la dañ may Bébé Saloum mu tontu. bisimilah ba léegi mi nga wax maa ngi koy déglu. waaw na la déglu rek. Weuz Diambar neexum ngoon du xam fa ngay fanaani ne ko gën. gis nga bëgg gan bu la taxee dem ba marché ba ut fa kër ku wàcc xam nga fa ngay jawali. Weuz Diambar doo wax sa bopp dëgg doo wax may wax. dama ni doo wax sa bopp. non Weuz Diambar ba ngay wax dalaa déglu. mais que bu wax. xaaral rek sportif. Bébé Saloum doxalal. Weuz Diambar da ngay fàtte yàlla sunu borom ak kii mbiram wax nga fi lépp fàtte yàlla da ngaa indi sa bopp rek teg fàtte ni. fàtte wu ma yàlla way yàlla suñu borom. non fàtte nga suñu borom lu may wax yàlla laa ciy jiital musuma fàtte yàlla samay mbir. mais Weuz Diambar rek nekkatoo sportif quoi mais mayal Bébé Saloum mu wax. mayal naa la orange nga wax lu la neex mais mayal Bébé Saloum mu wax. fii moom kër Fadam la. man loolu coow bëgguma man coow laay wër doxalal. li ma ko mën a xamal ba di ko xamal daal mooy. maa ko gën a ñeme
benn. billahi maa ko dàq bëre. ñaar. barki Seydina Mohamed li mu jàpp ak li am ak a koy nax. lan la jàpp ak li am. li mu jàpp mooy li mu téyel boppam te gëm ko. am na ci droit ndax loolu la am. waaye li ma yor a baax li keneen yor baaxut loolu wérut wóorut te yàlla dogalut loolu dafayut noonu. li ma dégg Weuz Jambar wax mooy jàkkaarloo nag Bébé Saloum mooy Bébé Saloum daanu na comme ni mu daan daanoo. waa léegi nag loolu la jàpp xam nga tey dafa am lool. des koy misaal am loolu la amañ du ko laal. gis nga ndeysaan bu nit rombee ba jëf dara dem souvent simolu ngaa ka nii ki mujj la ñuy jàpp te yoonam new ci. mooy kon su ma la déggee Bébé Saloum nee na simolu ngaa ka chaque jour ki fii de ginnaaw. ku ñu mujj la ñuy jàpp te ka defoon ca kanam man tey kan moo ma daan ñu ne Reug Reug. waaw champion la. kan moo ma daan ñu ne Guy gi kan moo ma daan ñu ne Moussa Ndoye moom magam ñu ne kan moo ma daan ñu ne Seka et cetera man ñi ma daan ay champion lañ d'accord wax na dëgg ñi ma daan ndax mën nañoo daan ku ne ndax ñu ngi ci làmb di def lu ne. man it ñi ma daan ay champion rek laa daan. kuy wër seytaane jàppal waa Alburax ay seytaane pur lañu. Baye Ndiaye ñu ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal Abdou Aziz Ndiaye magam bu baax a baax def nañ lu rafet mais dama ni. ay seytaane lañu moom li muy wax bu ko gëmee moom mii nii li muy wax bu dee gëm na ko. ay seytaane bu dee gëm na ko maa ko koy ñaan moom ci barke Cheikhou Tidiane ñu gëm du ma ñaan si sëñ Abdou Karim de na dem ni Baye Ndiaye nañu tëggal maa ak moom samedi ak dimanche. Weuz Jambar daa jàpp ma daan ko samedi daan ko dimanche. Weuz Jambar daa jàpp ne Bébé Saloum du suul ay tànkam jëflante ak moom. billahi dama koy duma barke alxuraan dama koy duma. la ilaha illallah muhammad rasulillah. parce que nag dama ni bu dee dañoo teg wuree jàppante wuree ma yóbbu ko top 5 maa ko dàq bëre mais damay teg loolu ne dama koy duma bañ nangoo ko samay loxo. na ko bàyyi ci xelam bu baax man xam nga du ma wax lu ma dul def moom musuma arrière mbër musuma jéggil mbër tànk arrière ginnaaw benn tànk moo ko naree tegal mbër gum doon yàlla na ma yàlla rey bis boobu du ma teggil mbër tànk xaw ma tiit luy ne fuy nekk ci doomu aadama xaw ma ko. lamb de gëj naa ci teg sama bakkan waaye lamb ji sama bakkan bii laa ci teg. lamb ji. Weuz Jambar bu jàppee ni Bébé Saloum mi génn jamono yee ñu génn. waaw nekkoon ci ay affaire moo nekk nii ndax nga sa bopp de damaa dagg billet Baye Ndiaye daggalu ma billet ndax daa dagg sama njëg Baye Ndiaye joxaguma sama avance de. billahi wal kitaabi lamb ji nii dafa gum naa ci loo xam ne Baye Ndiaye du ma ko jox barki Seydina Mouhamed kafuma réew ma su ma doon kaf bala may ree du ma ñëw Espagne. din yi ngay wax am na Espagne grande yi ngay wax am na Espagne contact bi ngay wax am na Espagne ñu la dàq bëri fopp laay nekk laay contactal fii wóor na Fadam bul wax kenn nag bul tudd kenn Fadam mais wóor na ko ne am na ñu may contactal fii du ma tudd kenn gis naa lépp mais man lii sama barki Seexul Xadim Mbàkke billahi wallahi tallahi dama ni du Pambaay dongu de dama ni amul Pambaay du Pambaay dongu dama ni billahi wal kitaabi su ma doon def may su fekkoon ni damaa bëgg a bàyyi làmb du ma fi ne di ñëwaat di def damay dagg billet dem Amérique defe ji leneen ndax maa ngi sama carte de rapproche international li may wax lu ma leer la mais lamb daf may fay far force. te li gën a garaaw maa xam lamb daf may fay far force. li gën a garaaw alburax foofu noonu samay millions de fois tëdd biir alburax di nelaw damay ñëw di jël rek di récolter ndànk-ndànk ba muy jeex ma dem alburax googu sama xaalis dafa nekk. yàlla na seytaane xeb dolli yàlla na seytaane xeb dolli. am na ay xaaral da ngay wax Weuz Jambar da ngay wax. waaw. yàlla na seytaane xeb dolli. mooy seen combat yéen ñaar am na date. 22 juin ngeen di bëree yéen ñaar. ci jouru combat wu Ama Baldé ak ki nga xam ne nii mooy Reug Reug. 22 juin ngeen di bëri ci ko jouru combat wu Ama Baldé ak Omar Kane Reug Reug. loolu fii may wax ak yow nii jot naa information bi léegi alburax te Bébé Saloum mi ma gis daf may jox Bébé Saloum mu doon bëri Jali Birama Coor bu njëkk ma ndax Bébé Saloum am na yu mu doon bàyyi ci làmb te dafa mel ni yooyu da koo dellu si waat waaye Weuz Jambar nga jàkkaarloog Bébé Saloum mu waat ne lii am ci làmb ji ma koy def en tant que grand champion bi mel ni yow lan ngay teg ci làmb. non moom mi champion de. wax nga ba wax daanaka la de kulu fadrin la entraînement kat la nit la ku ñeme sport waaye nag bu fekkee wure bi nag wax dëgg yàlla dama ko dàq quoi dama cee denc weccet bu mu yorul. seen combat bi ñor na alburax.
may ma wax may ma. nee nañ combat bii ku ci daan yéen ñaar 19-20 bi yaay bëri spécial ba fay am. déglu ma wax ko lenn déglu ma wax ko lenn ak ñiy seetaan ñiy déglu Bébé Saloum. waaw buñ jaaxal yow mënoo jaaxal Sénégalais yi. ndax la communication bii nii ba nga dalee bëre ba léegi moom ko yor. su ma ko baat kii sëñ Abdou Karim nii di ndell sa yaram yow lii yow communication bii nii musul changé si yow. moo tax li ngay wax nii ay rey lay def nit ñi ndax ñëpp xamee nan la ko. su arbitre sifflé da ngay daanu bëre bi nga yor loolu dafa ancien dafa yàgg bëre boobu noonu xewi na yow iwo 7 nga yor te ins bi ñoo ngi ci iOS 19 bëre bi ma yor mënul dox sa application yow su ma bëree doo ma wecc sama application bi ma yor soo ko bëggee doxal si yow da ngay planqué wu bëre bi ma yor su ma bëree doo ma wecc yàlla te soo bëree sama kaw soo ñëwee yow li nga indi soo ma ko indee ci ngay daanu. ma laaj la lenn. amu ci benn sens sama diggante ak moom wax dëgg yàlla. ma laaj la lenn ndax xam nga kan mooy ndax xam nga Bébé Saloum bi muy nekk Bébé Saloum. Weuz Diambar bi muy nekk Bébé Saloum xam naa ko indi sama mag Moussa Ndoye mu jàpp ko daan ko Bébé Saloum mu nekk ci bonne condition entraîné préparé normal ñibbi si ndax Weuz Diambar ni nga jàppee combat bi mën naa demee noonu. waa léegi man mii nga xamante ni bi ma nekkee ci làmb ba léegi